Di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamanteni ñoo tudd ci lalu hôpital yi tamit di leen ñaanal dal na leen yalla yëkëti ñi nga xamanteni ci abi da leen fété ginnaw momit ma ngi leen di ñaanal yalla jëlal leen fofu ñu nekk te delo ci walaan seen ngabot di nuyu sama yaay jam bay diko wax yalla yalla guddal fanam te wërël cënam di ziar yi baax faatu ma ngay ziar bu baax yow sama rak sama xarit delo ziar ma gu jambal mais di wax ne si di contane na ci yow bu baaxa baaxa baax parce que yow mom ya bati roubekat li nga def contane na ci di wax ne mbokku telespectateur yi ñi sétan rek luñu leen ja jëfël doyut ndax nak nima koy waxé chaque fois do lay jënd ndox la ta nak do lay RMB yeen yi nga xamné yeena safo diko sétan parce que c'est pas évident damay wax né mo fi mujjé judd waye saf ñepp lool nak dañ leen koy délo yeen yi nga xamné yeen yeena koy sétan nday ngom comme waxtaan ni mu teddé won dem rek tay day continuer inshallah ñu gëna waxtaan rek gëna ñaax ndaw ñi ñu bayyi xel ne aduna lepp dandolé ko yor liggéey moy tuta matu liggéey bi parce que nak ben métier bonul kon ñu ko waxé ya pa do so métier ñu gëna gor gorlu bayyi xép liggéey yi bayyi feñak bi bayyi bëgg lu yomb bi aussi parce que nak gor liko war moy kër kër yi parce que nak moy yor kër ëlëk té responsabilité lima ko waxé yi téggu ci ndodam dafa bari kon koku nak ya fous waruko waruko parce que damay wax né goor mom moy responsable responsabilité moy ñi nga xamné moy njabot gek soxna yek yoy kon koku amna no xamné boko taxaway rek nek bi ci biir kër gi wala yor njabot gi dina xawa 10 parce que da ngay gis ñi dañuy dem ba yor kër fekk nak tamuñu lu metti tamuñu liggéey bék yoy bay dem ba affaire bi di dissé ba tolu len fo xamne dootuñu ko meuna tiyé té lool yëm nday ngom lo tamul la comme ni ko waxé rek lo doonu talibé do doon sëriñam kon xalé yi nak ñunu gor gor lu ci bini ndaw parce que nak fa lay fa la amé jot bi
fala yombé kon nañ ci taxaw luñu liggéey doyut parce que nak kuñ nan liggéeyal sa jamm lañ la bëggal kuñ nan la gor gorul sa jamm lañ la bëggal parce que nak bu banex ba ñëw amana budé fukk juroom ñett ya la ya ko jël wala juroom ñent ya ñeké dess ben ba la ni seddo nday ngom ñu gëna wax rek comme wax nan ko rek tay yété mom loolu lañ ci bëgg gën di ñaax ndaw ñi gën leen di sensibiliser ba ku ci nekk gis ci sa bop waaw fatou man damay gën di ñi waxala ci mbokk jigéni di leen wax ñom gatcha ngalama ndax ay jambar lañ fatou ndax jigéen ñi bo leen gisé sa yaram bi day daw bo rombé ci marché bi romb ñi nga xamanteni ñi nga xey gaddu seen pan dem di faute ñi nga xamanteni tamit ñi nga xey dem yenu seen pan di jënd di wuti ay jënd di jaay ñi ñanga wuti ay ndug di jaay ñi la seen soble ñi lal seen ki sa yaram bi sax day daw nga xamni yacc na yassar baxut man dama bañ ko ni yacc na yassar ndax bo ne yacc na yassar kat bi nga wara fajj soxla te do ko fajj te dañi am soxla lamb sa poste fajj ko ci saasa jarna liggey ba de kon nak lolu ku ko xam rek war nga meuna gor goru te jabot gu la yalla joxit nak nga yar len ci ndax nenañ xalé boko yar dang ko yatti mu tam liggey mais boko yare ci lum tamut lu talibem do don serignam so beugé dem nak ba nga xamanteni lepp wërna la te tamu li nga wuy def doko meuna def nang ko beugé defé kon nak ku ci jur sa dom rek bu ko bayyi mu ni yacc la comme ni mako waxé won dem bu tollo ci jang dalal ko école su tollo ci bu xam jang nak yalla xam ndax ken ñi kenn ku ne ak fami jaarale sa tekki bu nga xamanteni fa fi deugar na nga dem jangi métier bu kenn ni man amna ni duma jangi métier rusna ko ndax mi ci dafa nek nganaay lo xamanteni ni yaang mom ba kon ba ngay sango suuf kon lool daf la wara meuna jallu kon nak kep ko xamanteni yaangi diglu suñu waxtaan bi dañu bëgg nga gor gorlu gëna dolli ta nak njabot moy lepp faatu nit bu amé njabotam bu day ñaan yalla ñu tekki ba dimbali ko te bo liful dara yi nak do meuna tekki dara te lu reer ñu jiñ lako deug la limay wax rek am sax deug la waye mok am joté wuñ dara ndax nit mën na ut ba sonu ta du am deug la mais limay wax rek li bon moy tok ak xeb nit da ngay sabab lu rek suñu borom fekk la ci bu xeye bul tok waye am na ci ñoo xamné fi la kéru suba gi di fekk fal la takusan gi fekk bu naaju 2 heures bi ñi nga natu ba kër gi ñew nga toga tek sa ataye di fural dedet lolu jëmul kër tayor rew limay wax rek xalé yi buñu xeb maçon bi buñu xeb menuisier bi buñu xeb mécanique bi buñu xeb électricité bi lepp ngi fi ku ci jang comme ni nga ko waxé bo démé ba nga xamné sa wërseuk nekatu fa bul nekat man jang na ba sonu awma dara damay tok dedet gëna tak sa ndig nga gëna gor gorlu gëna jog dal dem outil parce que nak yalla waxul kenn dara comme ni nga waxé tekki du ci ben côté rek la né da ngay lamb rek ba kéro ngay daj ndax kër nu mo démé non aduna mu mu ciona and da ngay kër kër rek ba yalla fekk la ca di wax né xalé yi nanu comme ni ma koy waxé xeb bi mo leen sonal nday ngom deug la man xalé la gentleman la Dakar la juddo duma jaay wala duma def li duma dem ci usine ni di manebru wala duma dek dokeru ñay dem port de yanu gëno leen ni mako waxe ko ci nemal gën nday mu bañ ko ne ci mala gën bay mu bañ mais joma leen sonal jom joju ñor nak bay liggey amul sama yaay ni la mel wala ci dekk bi la dekk xam nga lool mo am solo dekk ci dekk bi tekki ci dekk bi xale bu ci nekk idée bobu nga wara demé am jom gor gor nara fajj ga ci ëlëk mais man dal amna liggey yo xamne mère man duma ko def jombalé na ko sama bop man dal lolou bokoy def ak dara jak nu meunti mel man xeb na lolou deug la fa xal don xale dula téré am jom nday ngom da ngay gis goor ñu xamne ndaysan liggey bu jog ñu liggey ko xebu ñu da am jom bëgg tekki ba yow da nga leen di gis sax di leen ndaysan bo xé nga né xalé bi ak am jom yalla ñëwagul de waye borom jom la comme limay wax rek gis nga fi nu way mel nit ñi lay gis xam nan ko bo fi feñaage yi ni ngi koy waxe ko di liggeyal ñaari fan out sikam ané way ki dafa mëna commandé waté wala ki dafa bëri problème sik sa ci yaw la né parce que ku bañ tang nak do jubo ken nday ngom ah fatou lima la koy waxe rek nan la way kat bi dani dafa bëgg xaaliss te ñëmé wu ciona likoy yomb mo agressé ta defena ni lool du yefi gor ndax ku bëgg xaaliss da nga wara go liggéey ndax dañ nan waxuma ki dëkk ci dëkk bi ki défar dëkk bi lañu wax waye dëkk bi mëno ko ni da nga ko defat xey fa la kër ngon nga fekk fa la lay bayyi
fala ataye suba ja bo xeye yaay tek ba ataye ngay ndeke mom ngay agne te ya koy defal sa bop bobo loxo fatu gemañ bo xut deug wax la fa sax ndax mo ni ataye jojje ci bitik ba xaliss ko fa bay mënon ni da ngay dem jënd ataye ji ta yoro lo ko jënde ta gemañu may ma dem bo xam wax nañ ko neena da am lu muy xey koko ñaan tay may ko ñaan ko ëlëk bo le waral da euro fofu 100 francs wala 200 yalla ñu ci yalla mussel ta legi na damay la da nan jambar ca war wa degam sunu jigen ñi neena ñaari loxoy tak tubay mu tak seur kon nak ñom ñi ngi ci seen war jigen ñi mom dam mom ma sha Allah amna ci ño xamni ah faale wu dara yu goor ñong kel la war bu meme señ jëkkeer bu doon tibbe ni jor atamañ sax togu ñu ñi ngi goor goorlu di def leen war waye man nak ñi nga xamanteni ñoñu la gëna compte mi seen la ah dekk bi amul liggey so xeye teut ba naaju tang jeer nga jox jema li jënd debal debal li dem jëd uti café go nante ki ba bu ngu agne joté dara ñu tek warade bi bu leer joté nono faatu lolu koñ ngay tekki kañ ngay defal dekk bi ndimbal na ja fekk loxol borom nan la ja fekk ci la ngay jëmbat nga necca so ca nekké ku lay dimbali fekk la ca waye tamit nima ko waxé won demb ba tay la koy waxé tay tok fa nga tok na ligi amut ah dekk bi numuy démé numuy avancer faatu il faut nga dem gor gor lu ci baña xeb dara dama nay nday ko waye lo gisu avancer nit ñi ñoy avancer ah mo fi nek di ndax ki nga xamanteni mo wara defar bu yaqé mu ñaaw koñ bu bari ay jeune yo xamanteni ni kenn xeyu ci kenn waccu ci njambat dina fa bari sama li reer na dem sama demb lañ ma ubbi sama buntu jël nañ fi li jël nañ fi li bi bu ñepp ando wé am jom baña xeb liggey bu kenn xeb la nga nek man da liñ may fekke man jël yefi jambur e tegal man loolu lay rus waye man jombuma benen benn liggey te képp ko xamanteni ni ma ngi waxtaan ak yow ci loolu la lay wax ni la jëmmal nga sëgg ci loolu waye bu sëggé ci leneen nit gatcha do nga mo la cey fekk wala am nakar wala ngay méré ko la di fu dara dina am la jëgë di nga wéet joy te di méré ko la di fu bop ta fekk yow ya def li ngay def la nakari nak yow gi la duggé parce que ya daani wut sa doole deug la te bo tolo ci ndaw nak am sa doole de man nga liggey ah moy waral nga gis sa morom ak kat katam romb la sa xol di za fekk nak bamu boye liggey da jog liggey bamu waré ñafé da am ñafé da ci am xétu xeb bo xamné day nga mola yeen jeune yo xamné dañu démé mentalité bo xamné man damay xawa jaaxal parce que da nga nan man Sénégal mënuma fé téggé Sénégal mënuma fé liggey sen aduna yépp du ko jël visé ko extérieur yaakar ni ñoom buñ tukki wu rek ñoom duñu am dara ci sen aduna dédé pourtant tuba bi ya nga tok ci sen réew bi day téggé ta lama lay wax né lañu am yépp nak liggey mo len ko may comme ñom fa nu yegg ñun bu nu bolo gem suñu bop gem liggey rek fep fu ñom fu nu yegg ñu mën nañ fa yegg nday ngom jeune yi aussi lool dañ ko wara def seen bop mentalité bobu ñuy doxé ñu tek la am europe ta nak liggey bi ngay ñew di bañ fi bo démé ci dukku jambour mom ngay nang bu ko gëna metti nga gis ño xamné sang magetu tubaab yi lan fa neké ta fi ko fi sang lo mama mu bañ nan waxante deug ma wax lool nanu to gor gorlu daadi liggey état mi nu jël tek ko ba nak nan waxati deug Macky Sall mu nu jeune bu ne mu yëkëti liggéey jox lako donte nak day gor goru def la mu mën mais nak ndimbal na ca fekk loxol borom bu Macky Sall jappé fi xalé yi japp fé bu nu dajé mu neex mais tok ne lepp Macky Sall lañ koy jiñ wala maire bi ci dëkk bi deful dara mënuko ndax nak lu kenn mën ñaar ko ko dakk waxatuma la ak mbolo aduna jappalanté la kenn baña sikk kenn baña ngagn kenn amna ci ñu xamné au contraire ñom ñoy liggéey bay dimbali maire bi ci seen gox ñom ñoy liggéey di jappali jeune yi ci seen gox kon koku bu ñepp défé né yow tamit du mané ngañanté du am lén ba mais nak yoon wi dina bax kon nan waxanté deug fi ku ci nekk sa bop doon na sa président wala doon na sa maire na nga gor gor la maire ba wala mo am jang ko ko may Macky Sall bu togon ya fous nan day xaar état kon fi mu egg du fa egg nañ waxanté deug kon xalé yi nañ jël seen bëtt yi tek ko ci nit ñu bax ni ne ki kat fi la jaar ta nak amna fen fo xamni ka fa jaar boko laajé fam lepp tak na ban dé ah mais yow damay am tay ta duma son dama wëra xey tek di dawal kat kat bañ nañ ko ba sax dañ na yow dëkk bi xaaliss kën du ko liggéey dañ koy lijeenti xam nga nak boba nga naré jubali lay ko wax lolu jubbu ci yow nit ku naan xaaliss kën du ko liggéey dañ koy lijeenti ah man da dama naan jubbu ne wut ci yow ndax nit ku nek amna ño xamanteni dara lu lewut soxla wun ko dara lu xaliss bo xamanteni debal ni dong la soxla wun ko dañuy dem xey seen ñak la dundé waye tay nga xey ca maçon ba ñu yenu lola ay saaku ay souf deug la
di la yanolo ay saako ba ngon jot nga da di jaxan teud demu na ci sa kel ak sa bisab jaxan bi subat te du ko ñetti fan faatu lolou du mëna neex amna ñu xam bu xey ñaari fan di len ko teud ñetti fan wala ñenti fan dogo dem xey waat tank lan jotono ligge jexu dum dem nango dem ligge legi nak yow koku nan na mëna yore jabar nan na mëna réaliser dara ba mëna am dara lo xamanteni ni duñ ko def amna ño xamanteni luñ man di am dina dama koy téla def bo tollo ci liggey dama nan la liggeyel bo tollo ci noppalu nga noppalu ndax dana day am lo xamanteni ni dang koy wax dañi bëgg de sax mais duñu xam sax yoon wi ni am day gom doguma la waye yalla bu la dé dog gis nga maçon yo da manan goro gor ñoomal ñoomal barke yu ñu amna ño wax gor yo xamni buñ ko defé ñaan yoon ay jambar lan ndax nak naaju dafa tang de seen métier metti na dé bo doxé touti sax ñak nga gis da daw out fo la ko tal sa bantilo ñoom ñu xex bo bangon jot yendu ci naaju wi ta du ne oh du nu onk bu nu fay amana sax lañ fay jëlé nit tok na ci kër am lu ko ëpp mais taxut ñu xaddi ben yoon taxut ñu gëdd ñu ngi ci dama naan képp ku tabax sa kër ba tudd naaj timula ne defé maçon ba ko liggéey parce que nak jambar lan de nday ngom lolu mom dafa nekk sama xol dafa ko ma wax len man maçon yi dama leen afan deug la lolu ñom ay jambar lan ndax bo leen rombé ci naaju tang wi ñu bolé ko gis nga faatu souf dafa dis bala nga ko xam nga jël souf ñu yan la faatu souf souf yow mi rek do wax duma dem tay ji bu la yanon souf souf nga xam faatu duma dox bolé ko nga ndox ma faatu béton bi ngay yéggal da ngay dem ba sa yaram bi sax day daw ciment bi poussière bi da gis ko xamanteni ndey sanam gore bu xeyé sax suko amut bu dina ko dem wori ba ko ndax rek bañ ko ko yeb kon nga xamni ki tok nañ ko ci liggéey man na limi def waye ñoo xamanteni faatu paquetu tangal wala ben xaju saako omo bo leen ko yeenon bu ñew di jankat di appart wa legi nak lolu nan nga ko mëna boole ak am dara xawmako legi nak ci lo bëgg sëgg xawmako dé lay gemmañ bu waxul dëgg kat wax la fa sëss bo nunguuta daan sa doole di ka def leneen te jigen ñi yit ñi nga xamanteni nit bëgg nañ gey réfas bu seer faatu bëgg dal bu seer bëgg jinn bu seer te do nango liggéey bu neela duggal ci kër gi wut fa liggéey sax nga ni man mi nak dama liggéey jank duma ko def te bëgg nga sol dal bu seer bëgg sor géré face bu seer faatu luy noppalu ko xawmako dé lay damay wax ni lo bëgg sa man ni mindaan guma gënal nek ci neexut yalla wala nak di satti wala di tirian wala di def leen mindaan dal lu daan doole lool la bëgg xalé yi xam ko bay na ñoo xamne bo leen ko waxe ñu daan la yow da nga maye waaw yow war nga ma xol naan ma demal wuti liggey waye nak katane nak daan dolem lay def gënu ko demit ta nak ëlëk mën na réaliser lo xamne réaliser ta man faatu sax damay wax fenn ci benn côté lolu sax dalay may lo xamanteni bis bo demé ba nekk ci sa ñeebu sey dina la jappalé nak nek nga nekk ci sa nga dem sey ci kër kër gu day neex lool duñu am problème mais la ne ci biir kër mu liggey ba nga tamut tamo tok tamo raxas tamo balé légi bo démé nak sey lool lépp war la nak xana ko am ci kër sey bo xeyé di nga défat sa kër di nga togu ni ñalék di nga raxas nak di balé soko tamul nak déjà ciow ciow day daal di jut ndax fekk na yow tamul ko sey ram té li wo yow la war far force do mëna daal di jubok ñinga dëkkal té en général ku nak bu fekk yow tam nga dem di liggéey nak di nga fekk yow liggéey bëpp matal nga ko liggéeyu jigen ñepp matal nga ko té bu wër déwé lu mu néwu ko bal nga am ci lo xamanteni di nga mëna dem jënd sa bop da do ñaan do goor gu la joxé nga am bu la goor joxut nga am mu lew la dom tan sa dara du ci son waye yeen nit boko défé da ngay sonal sa bop rek faatu wala nga nimbi ko bay té nénan méré ku la defut kan dara kat day yokum ñaawa baadul fo dekk nga merlu lol li ma lay wax rek dama koy wax ena beug fajj soxla fajjoko sax day indi mer bu bari tel wul lepp nak ya ko tek sa bop damay wax ni gem sa bop ak anex way na ngo liggey ak anex amna xale yo xamne lay gor ñoo xamne dama koy wax sama jeuker di njaay jaata njaay yal na yalla guddal fanam damay wax ni limuy sonu ci njabot yalla nako ko ay domam fay ndax koku febar tere wu ko xey sonu tere ko xey da di jambar nak nday ngom lol xebut ben métier dama koy wax ne mo xam bëgg yalla nak ko yalla defal da ci am ño xamne nday ngom buñ doon febar bay dag di wad sax nu la di mel ma sha Allah yusuf ay ken demut mu dess billahi bapu la jeri ba ko dama nan mom buy dox sax xamne jambaray dox koku sur bi mu joge itali fatou may matuti deug la sur bi mu joge itali ñew
bu xeye day dem xey mi ngi non nga wax mun la numay def ci keur gi deug la kon nga xamne koku tam na liggey te bamay xale bu ndaw te da man la da don jang jik jik baye jangam dem dugg ci lolou deug la di liggey liggeyam nga wax mun la fi bu metti fi metti na ndax boba neena jamono metti na lot ci côté ta papam genn na aduna deug la mo xamne mom ya fi sa sey taxafalu deug la mo ray bopam ba yalla yobbu ko bu ñewé bu joggé italy tay bu suba bu xey day xey wa kon nga xamne lolou daw na xana liggey ci yaram lay ne sa yaram bu tambe liggey bo tuddé da ngay febar amna ci ñoo xamne da ngay di gis leen fekk leen seen kër ñuy fuddu nga ne ko lan la mo ni no man li buma xeyut sama yaram bi day tak mom lay wax dimb dafa ci amna xalé yo xamne nday ngum feñaak bëgg lu yomb jara leen kat ñu daadi dem ba dëkk buñu leen xamé wut wacc fa yelwaan ak am ak baay billahi man de musta gis ko xamanteni ni be faanga sama bëgg bi faatu moma ko ma ñam day yelwaan ta dara jottu ko bu gënné nak day sox man dal ma gis ni sox ba dugg ci bitik bi jënd limi jënd bo dox di dox normal ma gis ko mu jëma fa yelwaade commencé di sox mani waadit man damay gënti wala li lan ay rétane japp manul fat lan moko jar moko doon ko ne ko ndaw do dem liggéey man de alal waadu nak lepp lu mënti doon jaraluma yelwaan ndax nak lamay wax ne gis nga yelwaan ko koy dundé ta dara dalula tanku ginnaw nga ci am do ci am tanku kanam nit ñi nan ko moytu baax ku am carton mëna liggéey liggéey bayil yelwaan ndax kat wako lekke mëna la délo ginnaw mais limay wax rek lo tamut ta nday ngom kat amna lo xamné budul sa jikko nga bu ko défé tamit da ngay commencer rek waye du yegg tamu liggéey jogol ni rek liggéey yi nga xol bo démé ñaari fan ba am ñam sa wéccat bu ñettélé do xey ta dafa ci am xalé yu am jom ku ci melne ndéne mu nga jëli dalam di jaay lu nak tang tang mu ngi top tali ko rewek fenen ak fenen di jaay so waxe mu ne la fa daxa bëgg téki rek tax suma waxe lolu sama yaram yeppay daw ma xamné xalé bi amna jom mu nga ca fëgg jaay ba mu nga ca lenen ak lenen waye dama koy wax ne ku yagg ci bak ku ne ku yagg ci ten ku ne bak ci ka sama jëkër mbay sar billahi ko dama ko nan dama ko yeeram amul dimanche jabar ji day mer bay waja joy mu daan ne ko xolal man xam nga luma res duma indi ci biir kër gi tan ak xalé bu ndaw la yor jabaram yor yaayam yor rakam mais gis nga jom ci nit lay ne nday ngom gis nga lo namp mom ngay taxamti waye nak na xalé yo xamne mom sen nday day sonu sen bay sonu am jom lol ñu xey rek ñom ni ñak jom lank la ni liggéey dama ne la faat da am ño xamne dañuy tek sen alali waju beut sama yaay amna duma son sama papa amna ay pa be neb yor nan ko yow legui nak don sa bay don sa baye ko gën sa alali bay dum def ba am ko yow def ko ba am ko deug la bu legui ken dula yeb deug la waye li nga nan tele xey de wacc mais amna ño xamanteni ni tay ni ñaan tele xey waye dañuy nadé way tay bëgg di tek fatu bu heure bu ni tad ban heure la ni tad 1h2h wa legui nak kuy liggey guddi bu bo xamanteni do ko gis mu dem ci business li mo fi ci lu mu seug faatu dama wax tane way li dag sama xol bi xale bo ci laaj noy liggey bu nan mer dama business tan na ci ño xamanteni ñi yott yo xamanteni ni ci beuteug gi lañuy xey di rasatu di xol yor seen beut bi tegnu ko ci lo xamanteni ni bu ëlëgé bu guddu joté ba suuf sedd bu ñi ñi di tedd di noppalu ni bu ñewut sax amnañ son seen ndaw yu ñu yabal ñu dem jël ko faatu lool dara da ko jarut lool dara da ko jarut surtout ma nga nek goné bu ndaw tollu ci sa dig doole do dem nga liggey am sa yefi bop am sa njabot mais man amna ci yo xamanteni tol tolandu go xamanteni faatu man dama na li sax na natula parce que lool dara da ko jarut nga nek ci keur nit di tol tolanu ak di jom masniko bu nu xele kaasu cafe xelil la bo agn bi pare ñu wola nga yag yag defa ni yow ya xar gudu te fek xaro dara gis nga bo tolo ci daan sa doole demal nga daani sa doole bo tolo ci noppalo nga noppalo amna ci yo xamanteni sax dañuy deb ba mata tak jabar xam nga luñ koy dugutalo tayal dalen ni jaral ñu muñ digeen faatu baña tak jabar lolu perte mala ndax yow bu la tayal jere ci baña tak jabar xolal jabot gën ke wara gagne bo legge ñu war la tayal noppal mais da ngay bañ nga waxe ñu naan way ma xamuma dara te yaangi tok kañ ngay am dara xawmako de lay lamay wax ni jeune yi nañ gëna gor gor bu ñu xef liggey ya pa de so métier ben liggey bonul nonu juk xam nga lu bon tok mais gor gor nonu juk essayer ba kéro yalla fekk len ci mais tok ya fous beggo sa bop yenn yi sax dama nan lay ngom bañ sa bop la parce que nak kou la nan liggeyel nak sa bop la lu way def bopam kou la sangul sa tar la beugal yow liggey bo xamne bo amé salaire yakana koy bok bala nga jariñ kenn sa yaay sax bala nga ko jox yaay limi jégué jégué papa limi jégué jégué do ci fayé kou salaire ni len am yow kay yaay jël sa salaire xol la ci sa xol atane
jox len amana sax kala nan ligueyel sa papa jël koy waxala sa yaay bala ngay egg ci teggi bakoy teral yalla jëliko fi kon nga xamne lolu sa bénéfice la waye man yobbu de ku ci melni sab bi nday ngom xalé la waye jom jé ko sonal deug la ndax nak lo téla téla xey ci bo ñé fek ko fi ta fi lan koy bayyi ta nak bolé wu ko ci ak daraay tapalé nga xamné lolou dafa né ci mom dama bëgg jeune yi ñuy xol ci genre xalé yi melni samba ak ñi melni aram ta baña xol genre gi ak ñeneen bu ko défé dina na am jom lolou la bëgg xalé yi di gor gorlu mané ko aram sa wujju waaw aram sama wujju la nday ngom waye dafa am jom wax man nak man sama wujju du téré makoy waxal lo xamné nekut ci mom jigen la waye nak jomi gor la yor kon nak na daxa wax gam non na mo la ñuy wër waxna ko de mak daxa suukar suukar ak soow la yeengal na ba nga yeengal tour aram mom na muñ amu fi place aram nday kom bal duk dekk bo le bëgg len police bal jam bëgg aram sama dom nday la dem mo paye ndek bayina sama ci kër bu yag wa nday ngom li may wax rek xalé yi nan xamne ñoom ñoy avenir ëlëk ta nak sénégal gi ñoom ñokoy doxali suba kon nak lool lepp ci kaw ngor ak jom ak nango liggéey ci lay né ta lool buñ ko xamé rek du metti ndax dañuy wax né dekk bu la gëni ndaw rek mo la gën ëlëk fato amna ci xalé yo xamanteni bo len waxe na la man xalé bu ndaw la man ñaata at la am dama to logun fed da lay ni jara sax ñu xati nat yow liggé lan mo ci jari xébi ah xola sa bomu xamé baba rek bop la jéri borom dag ak meuy néna ko yalna yalla guddal fana momit téwéral ci rem bu baax waye kuy sa baye yusuba bo melu nonu bal tak ci sa kaw ndax mom comme ni mala koy wax rek momit jom ja ko sonol kon nak képp ko wo xamanteni ni yow parent ma ngi lay ñaaxaat pour nga jël sa doom fondat ko ci liggéey faat ndax né nan bant bokoy jubbeunte dang koy jubbeunte ca bamu toyé wayé bo xaaré bamu wow boko do jubbeunte day dam rek wayé nam nga bëgg mu mel ko duko mel tayit nak di li wax ni am ak ñaak ñoo and ndax tay ji bu la yalla denké dara xamul bala sa njabota mag yalla nangul lolu kon nak sa doom joju bu ko jël rek visé ko ni ah ki kat bayam amna wala man mi di ndayam amna ba jëmbato ko ci jom ndax am ak ñak dañoo jigeñe ta xamoo yalla rek xam kon nak bo amé sa doom même bo amone luy tourit jëmbat ko ci jom ba bu ëllëgé même bu do gisut defal bopam wala tay bu fa alal jojje nekkutul mu mëna xam nu mi def mais xam nañu xamanteni seen aduna yakuna ci lu mel noor tegon bu seen alali wajur ta di aduna yalla rek xam ak ken xamut suba luy xew nga jël lolou nak alal joju jëmbat ko ci sa bop ba luñ la waxon doko man jamo liggey muno dara ba nga xamanteni nak yalla jël nako fa boba faatu da witti méré di kula deful dara comme ni mala koy waxe rek ken kep ko xamanteni yalla mayna la wërse nga am sa dom jëmbat ko ci mu dem di liggey nga jangal ko ko tarbiyo ko ci bubu ëllëgé fu man dem di son mais boko baye tamit muni yacc na yassari da lay sonu rek bo leggé ah bo leggé nak mu réccu ko mu mer ko lefu dara ta limay wax rek gis nga wajuri lo gis app la sa do meun nga ko gungé mé da am fu yam ndax kat liñ nane jawo tal ta tukki ta tal de meun nga xey yalla wéddi jeli la fi boba nak xalé bi dugg ci toraxtaage ndax nang ko don nag nagale lan ko don jox do gis ko ko jox da ci am ño xamné sax nday ngom nak sen mam ji ci kër gé len di yaq ndax dañuy bëgg sét lo wax ñu né bayil goné gi ki xalé la tolo gut fen dama ko dud nangu dox do ya sa doom ba mag nak bëgg yaq sama doom ah xalé boko ne damay wax sax jour nday ngom ki bëgg doom moy ki yar doom deug la doom boko bëgge dang koy yar tek ko ci yoon jangal ko jom jangal ko liggey deug la ndax kat liggey nak ray doom adama waxatuma la gor segam jigen ñe ci mëna taxaw yang koy wax legi di len jaajeufal mais luñ len jaajeufal doyut sénégal nak legi ma sha Allah ndax jigen ñi bu ñëk position ba ñu amone dañ ko changer parce que bu ñëkkon femme au foyer lañ doon dundu xey tok ci kër gi res ñakot mais dedet jigen ya nga ca marché ñu ko ca bureau ya ñu ko ca tol ya ñi gi jënd ñi di jaay ma sha Allah ku ci melne mimi mi suñu assistante xalé la bu ko neexon mu ni mag ak sama tar damay tok ba goor ñi téral ma mais defuko da tak ndigam nak bu mu deugar peppam di ñew di xey di wacc loolu nak dañ ko ci jaajeufal diko wax mu gëna goor goorlu parce que nak loola goor may la nga may sa bop ko daq xalé jigen ni nan jax lool gis nga xébaatu bi ak ñak liggey bi dañ ci wax goor ñi dañ ci wax jigen ñi parce que nak goor baxna jigen baxna nday gom suma waxe goor baxna jigen baxna damay jall ba fayen nak di nuyu jeeg ja
demb neena dañ no setan bu muju tek ataya di len bege dañ no beug ku ci melne nak khadija ak magi momo je doomu njuga je joj ñu koy wax yalla na jammam yag ak ngeme mom dafa daj tabalam di def poussile ak ongulam aw meewam lay jaay mixwell xam nga fatou bu ko neexon nak mu ne seeni jeuker ak dafa lolok lolou me dama lay wax ni jigen ñi legi dañu am lu ñuy bañ ni goor ñi di daane doole noonu la jigen ñi di daane doole ku ci melni ngatte sam ak joju ngatte mari koku jambar la jigen du man goor koku liggey rek la xam da lan la fatax man suma liggeyut sax damay febar kon koku nga xamne mu nga ci yoonu kenn du ko ye deug la fatou sama yaay da doon wax naan goor bu naré tok na dem taltal diko wër mom loolu lay wax bo waan lol lay wax nan goor de bu neexi na reexi do nga dem talub tal bo amul dara lu mu def sax na talub tal diko weur kon xam nga ni ñooñu mom mbay daane mom dafa ba ba tok fam tok ku ci melni nday assu fatou nday assu duma ko faté mu xalé bobu ma sha Allah momit bam tollo ci jang dafa jang xeyna yalla ñewu goor rek waye momit ngi waram bo waxe danaka waxtana mak man da dan ma man de dama bëggal tek rek ba dimbali sama yaay ak sama mbay ndax dañoo yag son ci man kon nga xamni koku amna jom ju nek ci mom fatou legge goné wax ak yow nga xamni ki jom ja ko sonol mais legge goné wax ak yow nga xamni ki day ngay son rek waye nartagne am dan nan la sama yama jur loma defal dag mako wara defal wala nga waxal man ma ci gëna metti moy man may goné gondaw yow loma jappé mak waye mak du fekk ci kenn yow yaay xam li nga doon fatou di nga gis goné gondaw amna ci comme ni ma la ko doon waxe rek demb nan la amna ño xamanteni bu école teje tay dañuy yugé dekk ak dekk ku ci melni ñom seyna bu momu da di ñew dakat yi du nu buy yexi bu ñuy tek seenum sak dem nañu uti liggey faat liggey ba bu yedde ye luñ ci jotta am ñu yone seen yaay li ci dess ñu defal ko seen bop kon koko xam nga ne mbaraanu gën goor mais bo bëgge tek ko ci mbaraan mi bo amna ci ño xam da ngay wax ak ñom ñun la mbaraan mi doxut nga ni ko yow legi lu la dal yow yow lan mo tey nga mëna dem liggey lay ndey sa mbaraan mi doxut legi yow yow mbaraan nga bëgg dundé sa bop legi sa yaay nak sa yaay jëla ëmb juroom ñent wër bo amé doom muy comme ni mala ko doon waxé koro bu juddé ku la wax né yalla na mag da ngay contane waxu ñu la nga mag rek taxaw di sa yaay maangi ni da nga bëgg nga ñaan yalla mag dem liggéey di bétéral sa waaji deug la wayé bo tok naan mbaraan mi doxut wala lo mëna jéma ropato ci sa yaay pour def ko ci sa bop jék jék lo fatou lolu amul bénn sens ta amna ci goor ñoo xamni sax dañ nan goor ñu defu ñu ku neeku dara sax legi ñu ci bari duñ la tak ku kep ko xamanteni goor nga jigen nga yaara do nga don jang sam jang baxul wala sa jang normalut demal nga uti liggey teyeur baangi fi centre yaangi fi leneen ak leneen ak leneen ma ñi ngi fi liggey jank yaangi fi jaay baangi kon kenn ku ci nek so toge ne yacc ne yassar faatu da la neex deug la ah deug la yacc ne yassar da bëgg te fi mu teul lay ngom mbaraan du metti ah du metti de xalé nan xamne mbaraan ko nak fatou kay ma xamal la ñaar ko mbaraan mu mbaraan la rek dofuñu de amna un jour damay dox nday ko jilé ñaari xalé yi goor ñi waxtaan kenn ngi nan ko billahi fils man dafa am ben gel mu dun gennal mais dama ne xamne xalé bi jangul dama ko bayyi parce que nak man mom dama lay wax rek xalé bu jigeen bu liggeeyut man duma ko tak parce que goor ñi legi dañ koy wax de dañ koy wax dem outil mo outil dañe kër gi neex parce que nenañ jigeen gu liggeeyut mom charge do ngul la lay yok té dëkk bi neexut nañ waxanté dëgg xalé yi jigéen yi nan moytu genre kamay bañu tuddu duma jaar nak ci turam di togn nan ko moytu ndax genre yoy bo leen bëggé mbaraan kat ni tourné da di lay mbaraan tuddu soti dé bu boba nak nga da di so lay bo ci dajé xalé bu goor bu baax bu melné bekkay koku ma sha Allah jambar la du def jalt té da lay conseiller mom mom ma sha Allah na yag di wax ne na xali yi gëna goor gol nday ngom ñun ñoo fi daq télé RMB lu ne am na fi fatou ku ci melni ami sen ma sha Allah la ci koku mi ngi bay waram rafet ndugu ko neexon ni ko ni man fi la rek damay tok luma am dañ mako defal waxal ci kaw waye mom ma sha Allah bu ni wax téla xey de wacc mom la ni wax falé wu daray goor wa pare yewen nak ci lamu ne bu baax nday ngom ma sha Allah bo toge ta ta ku fa dem gis sa bop day daw nga xamni kon goor baxna jigen baxna waye ne yacc ne yassar ne mbaxalu soley ku ci melni ci yar sama xarit sama doomu nday tel xey rek tay gude wacc xale la waye amna job ma sha Allah so ñewé RMB nga xamni ci xale bu am job la dang ko bëgg rek ngi goor goor lu bu bax di bay waram ngi goor goor lu bu bax ci lim ko war pelay dal man nako nday ngom jëm joju ngay wax man na pelay man na roubé
yalla nako yalla soppi ndax nak goor la way non la mene maquillage lu sik ci maquillage suko xole wax lako wa fatou kon nak comme niñ len di waxe rek temu tay bi ya pas de somité kon kenn ku ci nek rek affaire bi warna la mana lal nga budé jigen nga jema def jom ci sañ jabot yeun papa yi tamit seen jabot buñu len di faté di jema def jom ci ñom ndax jom moy lepp jom boko xasse ba am dara ñakato ko ci aduna waye bo xasse ba ñak jomit nak danaka lepp rutina la ci sa aduna ndax té do mujjé lu dut di tek ay dil di tek ay dil di tek ay dil ba da dem ba xajato ci koñ ba amna ci ño xamanteni day dem ba mujjigi dañuy dem di bañ tan tek dil ba mujjigi faatu serigne tariyah la ni mujjé ndax ñoño dina ci tariyah parce que tariyah la ñu tam ba da ngay dem ba dal ni ah man ka dem na ndax serigne tariyah dafa gëna noppalé faatu ndax da ngay tek sam neek tal sa ventilo ku ñew nga dal di koy wax ne ko ni ngay ne ta fekk la ngay wax dara xamoko ci da nga dem ba jaxlé ba xamato loy def nga ni na mujjé ci serigne tariyah pa deubali mané ko moy pa deubali dañuy dem ba am lu japp xel mu ñaaw do nga len yalla di may ak nu ñi lijeenté xaaliss limay wax rek amna ci ño xamné ndax ngam da no japp ne xaaliss ki du ko liggé da ngoy lijeenti nuñ ko mëna amé nak baxna xoluñu li lewna wala lewul moy ñi nga xamne rek dañu sagane seeni ndaw ba mag ñew nak do xam noy def nga ne na dem ubbi sa out sama numay doore rek ba mëna am xaaliss gis nga yaram bi yag ci suuf lay mujjé cionay rayut nit da ngay goor goor le kon nak ko yebbu goor goor lu lu damay wax ne nit ñi lu nu goor goor lu doyut ta fi aduna tol sax man dama gis ne ku goor goor lul pert nga parce que dekk bi nakari na nakari go xamne ku nek sa bop doyna la muy papa ji la jur muy yaay muy frère bi nga bokal ak muy ñepp ci yam nit ñi dañuy bëgg dimbali de mais lu ñu jappalé nit ñi mo fi am kon nak bu ci xaar kenn wala ngay mère ci alalam dafa am parce que bo bëggé lu yom ki sama frère la dafa am ño xamné loolu lañuy def sama mak yorna société mu ngay liggé daf ma wara jël tek ma ca kaw mais da place bobu yo da nga am ki yu ko mëna liggé compétence ba am né ku fa xeyo gonto bañ na la jangal da nga bañ neena la dekk lank daldi xey rek tok nga ni fatou dekk lank aha bo dekké lank day di nga yow légui nak nga ni koku na bayyi ñako mérito place bu jox la ko pour lan tax nga di ko mérek fo tok deram du fa rafet nday ngom mais bokk ak nit taxut nga tek ko lu mëntane mom bamuy jog di liggéey liggéey dafa am ño xamné dañuy bañ seen ndax ya nekkal ba duñ leen mëna xol damay wax né kenn du bokk ak nit bañ ko day yor jikko ju la neex nga dindi jikko je bam te jikko je te nga bañ jikko je ba melni dang ko bañ mais kenn du bañ ko bokal lol nak mo ni ci dekk bu ko defé fune nga tok fanan man dañu bokku nday ak bay amna way man rek la bañ nanguma dimbali waye da ngay na bokku nday ak bay waye geñu la namu def bam boko defé am waw fatou comme ni makoy waxé rek nga do ndaw buñ la dugolé école nga jugé na ci école ba lank nungu wo jang ñu jël la ci école ba duggal la ci terreur ba nga ni man do ngul la ni yoni may jëlé añ tousur nga gi ñu gi dafa ñu lambatul la ci ministère ba nga juké ci ministère ba ha man mi nga xamanteni ni man dañu jox nañu tang may papier man papier bobu mënumako sikkel ko génné ni ci pour tax génné nga yubul ci mécanicien ba nga defati nonu faatu ba nga xamanteni nak sa aduna sepp dajalé nga ko comme ni mako waxé won sank ba doon mag nak daal di nek ni ras nak sa beut bi nak daal di bëgg jigen tekke nak jigen nak kenn du ko yare nonu faatu jigen ñi nak ko tak bo xeye ab añam yow la war ndekem la war waye bo bëgge jigen ni makoy waxe melni wu mat te nang wo liggey yit nak da war faatu ndax te jigen kenn du ko yew te do ko jox dara legi nak suko defé nak da ngay tek dil mo ci dess wala bok na dem outil nak lo xamanteni ni dina ko mëna do ak de triant ndax amna ño xamanteni ni ku nu gis nga gaddu sa sak sa sak ba rafet man musna mako def ben bis fatou ma dem dakar ndekete top nan ma ci ñuma lay wax rek door mani ba do man mi ba door ma door yi miti ko danaka bi may ñu sama aduna sepp fat dafa tukki may ñu ñu do ma door yi miti sama telephone xaliss bu ma jeli won non lañ ko jele fatou waye koko nak bayina ko ndax ma ngay gam ma jodi contane waye ah fa mako na rafaye neex amma ko nara faye fofa xaliss am ko yow ney ngom li ngay wax doyna war moy li malay wax rek waw non lañu def fatou ki ma do bu ma la ko wonon da nga nan ma dide parce que man sax li tax mu door mu man sama morom papa la ko jappo man yalla da dogal ni kuma gis nga nek tieru kilifa ci man dama lay jox tieru kilifa ba nek comme ci ñi may wax rek ñi nga xamanteni dugal nañ leen fukki metier bu am nañ
amna vrai patron fu ne lambatu nan fa neexut ñu mujjé ci door ma yoy ba dem ba soxi ko bi jaaw xam na lay sa moy mag ñi nga xam ne nday ngom da no fowé sen ndaw laahi nenañ ku fowé sa ndaw sa mag reer la sa mam da doon am kaddu bu muy wax bo dé yelwaan kat doon kilifa ñew di yelwaan patto laggo bu la xolé du la sarax muné ko mam lutax do ko sarax muné ko mag mu dem ba tollu ben âge bi di yelwaan da fowé ndawam wala teralul won ay wajuram ndax neena ma su fekke yalla may la dom ci aduna sax am taxaway bu bax di nga gis dom ju la yor te juro ko kon amna yenn mak yo xamne neena bo len gisee ñuy dem rek moytu len xamne sen ndaw niñ ko teye won baxut deug la gis nga sa euleuk tay nga koy defar deug la ndax nak damay wax ne monsieur dafa am sama jëkkeer ben xatam bo xé mune ma soxna si lek ginar bala neex nga dem retraite mune ma gis bo tolé ci ndaw wara liggey mu ñëll bu jaré nga nan sumbi sax nanal sumbi tak sa bir amna ci ño xamné nday ngum sen jom ak sen jambar dañuy xey liggéey yor ay jooni ci sen poste waye yem na no duggu restaurant sax jënd fa gina ndax bo waxé mu né man jomb na lek nar bayyi samay njabot deug la fa waxé mu né man jomb na jënd lek ku neex dikoy lek bayyi samay njabot nga xamné kon koku jambar la borom jom la ta nak lool lepp ci sa ndaw nga koy top da ngay gis en général yaay yo xamne bo toge di waxtaan ak ñoom doom di leen gëne gëla téral so waxe ñu ni ki dama téla nopal bamuy jang wala bamuy nekk xalé la amon sama yermande lu mu am mayma lu mu am bokk ko man lima lay wax rek gis nga jom dang koy juddu waale dang koy juddu waale mëno dem bané mag ni leng xamoo lu bax defo ko goro yeto xeyne damay liggey mënut nekk bo ci démé ñaari fan ñetti fan tamit du continuer gis nga xalé bu nara am jom nara tek bu nekké ndaw nga koy xam yow da ngay yor say dom sax nek ak ñom mais kala ci gëna yërem kala nara tel su fekke am nga sétlu di ko xam ndax kat bo yëkëti wonul di sax da ngay gis mu daw ñëkënte ko ak yow wala bo fébaré mu sa wéddi jo yërem la gis nga yërmandé ak jom fofu lay commencé nday ngom amna xalé yo xamné biñu jënd seen yaay xarum tabaski majeuruñu dañ koy condamné wala biñu tégg seen papa jël défense boba xalé yu ndaw lañ kon nga xamné ñoñu kat amna fu ñu jëm ta amna luñ bëgg gis nga borom jom nday ngom neena la bu doxé sax nga xamni ki borom jom ay dox deug la fatou dama nan ngom bamay ngom sama magge demba goni mi ci julo ñoxor mi ci mbewan lolou sama yaay dañ koy netali neena dom bamuy commencé ma yor neena bo blancé la doon liggéey bu waccé luñ ko jox mandat bu dé 200 la sax da koy dem denk boutique bi ci blancé di niko dencal mako diko dajale bu wer dewe mu jinde ko sax dem ñew ni ko payayam ta bobu xale bu ndaw la kon nga xamanteni ma sha Allah reccu ko demba ngone dama nako dan lay ñaanal guddu fan rek ak wer li nane baye joyu ndax yeguñu ca baye yu de dara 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 ta lolu bu fekkon jom joju nekkut ci mom kon lolu du mana nek ndax kon amna ci ño xamanteni tay bo wacce yakamte nga ñu mandala ba nga dem duggé ko mayka wala ñu mandala ba rombu madde wala mango jënd ko waye ki nga xamanteni bu la mandawé 200 francs nga dem ci borom boutique bi niko demako diko dajalé ba wér dé nga jënd saaku ciép jox sa yaay kon lolu xam nga ni dawna yaram kon kenn ku ci képp ko xamanteni ni yaangi déglu tamit lolu war nga ci mëna def roy way bu baax ba nga xamanteni doom xalé du té am job du téré am nan buma doon maga def ko bo doon xalé di nga yoon wa kon képp ko xamanteni xalé nga na nga gor gorlu ci say wajur gor gorlu di liggéey ndax liggéey kat mom moy yorum rew waye bo ne yacc na yassar comme nima ko waxe ñu naan waxuma ñi dekk ci dekk bi ki defar dekk bi lan wax ki defar dekk bi nak moy ki nga xamanteni day téla xey te di wacc waye nak bo de guddé tet tay naaje yewot sa dekk du bax deug la ak waaw sa dekk du bax fa soirée bu du soirée jinné ya nga fa gel bu du gelu jinné nga ne duma romb ah man de lolou ta sam bu jot nak ak la nga war sol waaw dal bu bes wala jinn bu bes dal bi mo genn ta do na ngo liggey 25000 lay jar amna ci ño xamne sax dañuy liggey waye sen alal kasara lay do deug la lu nu liggey bazar dekk yobbu ko ci xalé jigen wala ci danse ni ak soirée wala nak xalaatun sax sen yaay ngay souffrir nday ngom lima lay wax ni akama mit fat doy am ño xalé yo xamne kat dañuy sanni sen waaw day am ño xamanteni ni sen yaay da len di ñaan francs ñu ne yow waye man maangi ni dama yor do denc nañ sen xaaliss bu gel ba ñew ab gel ñu laaj den 10 minu lekh lekh di kot kot ta kat dag kay ma xama la ñaan farum baran lañ leni def lolo gëna def sax yaay da ngay pour yow farum baran lañ leni def dalay japp ba ci mbaran ki saxu yaay dalay japp ba ci mbaran gogu ñu di la rat te do ci mën dara ko gis nga lo jox xali bu jigen jox ko sa yaay mu ñaanal la yokute dongu nga ci yam do ci am tanku ginaaw gisoku teral yaay ba delu ginaaw
wala nga téral sa papa ba délu ginnaw xalé yi li ni am nan koy bokk ak seen wajur diko bokk ak seen mbokk ndax tamit nak ken ëpp ëpput say mbokk ndax mo am daraja ba genn say mbokk kon na ni japp lolu di jappalé ko wara jappalé yit nga jappalé xam nga lan la da am ño xamanteni comme nima la ko wax waxé sank dañuy tek seen bëpp seen parents sama yaay amna li amna li amna li fatou dañu la wajur yagut bokk ci gor gor lu ci mom lo am bokk ko mom ta bis bo terale say wajur dama na bis bo tolo ci nopalu même bu la sa dom nopalu sax di nga gis kenen kula nopal kon kenn ku ci nek dañ la wajur dafa yagut boko amé gor gor lu ci mom waye nak nga am sa dom li nane la do dom ju ni new dom ju ni wéccé kum new borom new ba nane doli len ma kon koku lokoy doy fatou am ko sonu ba da ngay ñaan yalla nga am kula teral deug la bo juré dom da ngay retan di muñe ben côté di nampal ak nap waye bu maggé fako kërok suba gay fekk fala ko ngod di fekké nak ah dag na xol dé torom nak yow mi juro nit nak sa xol du neex lolou dé kuko def tamit ray nga say dé ko xamal ñaar ta koñ ba nak lu fa reer buñ la ñëmé wutit buñ la ko waxu té senum xel ñort nan la nak du xeyit nak lu reer dañ la koy gi lu reer ñu ji ni yalla nañ ci yalla musal di wax né xalé yi ñom avenir du mi kon nañu gor gorlu gëna am jom limay wax rek centre de formation yaangi fi bo newe ba jang mi doxot te sax li yon xale bu tolo ci jang dañ ko man dama bëgg mu jang bo tolle bo dewe ba jang ma soti ndax nak yalla mëna baña neexal sa xel ci jang bi boba demal nga wuti métier amna ci ño xamne sax buñ dewe ci métier ba mu gëna yes kiss dañ leen koy bindal fukk yon ak juroom mé tay tax seen xel li gëna neex nani gogorlu am jom comme ni nga koy waxe rek Cheikh Laurent Mbidi dama koy sanni xeer nak waye jambar la jambari fakk deun lay wax parce que xalé la mais borom jom la day téla xey du goudé wacc ndax jomako may li lepp bu nan RMB kat amna ci part de responsabilité bu reey di wax né mo xam fi mu bëgg yalla nako fa yalla yéggalé amin ak koku sama chamagne la sama xat la sama doomu nday la bu luqati sama lanc waye fatou comme ni mala doon wax rek ni la amna lo xamanteni ni dafa war ndax ki nga xamanteni ni tamit mi ngi nek goor nek ci keur dem di wara dem daani dole mu jall teut fatou dafa am ni dama febar di kat katé ko lox te deureum jottu ko fatou day tapale ndax bañ na xey sax tok ci keur gi ñu neñ ko yow mi ko lo tey xey mu jalt ni dafa febar te dara jottu ko amna ci ño xamanteni da leen koy jaral ñu outal seen bop laago amna ci yenn wéréti waye wéréti aan yo xamanteni sax bañ tang la da ngay nekk ci keur bañ tang den amna ño xamanteni neena gal da koy wax naan da ngay gis ay daf lu yenn daf lu yi fatou bañ tang la dañuy daw da leen jaral sax ñu baña tak jaba fatou ñak tak jaba reer la de gon jot ñu jura ay ba lay topato ah daw dépasse té jaru ko bañ tang jaral lako fatou mo gon nga muñ jigen baña tak jabar amna xam nga noy mu jëm di tok ki mbéddi di def ñak fayda nit ñi di la téx téxé wala nga dem ba magget di dégg dogo découvrir jigen nga top ci gona yi ndaw yi di kalangaatu amna ño xamanteni mag ño xamanteni bu ñu téyé sa doom sax da japp ci sa loxop doom dem ndax xam nga ni lañuy def lañ sëgg jaadu ken képp ko xamanteni ni kun la sangul sa tar la bëgg dina dal mais ñaari fan ñett nga genn ñaari fan ñett nga genn ci métier bu ko défé nga daldi kat katé bu féké sa yaay borom jom la kuy nango liggéey la mu utal la place ba du dem fatou day son rek wala nga sa yaay képp ko xamanteni am nga sa patron ñu bolé la ak mom gor gorlul ba bu ëllëgé sa patron dina la ñaanal ñaan gogou dalay top ba fo man di dem do son waye fo koy ñaari fan ñett genn bo genné bo démé ubbi sa place ba day tejj rek du def té bari na place yo xam tok tamit metti na di nangou té liggéey nangou té yek nangou la xaas dudul yow di la andil ay ciona aduna amna ci xalé yo xamné ndaysan dañuy dem ba doon mag ba yor jabar sen ñaka nangou liggéey taxna sen papa tour ko rayal lima lay wax rek kenn jur dom bañ day yor jikko jula neexul nga dindi jikko ja ba sonu jikko jeta nga bañ jikko ja ba melni jëmum nga bañ xalé yi nañuy xam loolu gis nga wajur dafa for ñuel dafa for bu la sa wajur juré ndax nak mënon na la patal wala mu la gel def ko mu ngi nak wajur nawle la nday ngom deug la nit bu la juré di waro nangum mu gën la da nga wuru gor gor lu ba tank ba sa papa tegon tege nga tek
nga gor gor lu mag am jom aw ko ci njabot gi ndax amna xalé yo xamné dañuy téla aw sen papa da naka sax bu ni tégg sen papa yu bare bare day fekk mu ngi ci digg dolem mais dadi nak lolu xalé bu nité xalé bu am jom am lu mu bëgg mom mo mëna xam lolu tax nday ngom ñu ngi wax né liñu ñu mayon ci temps kat jeexna di la bay rek nga tagato ndax waxtaan bi kat neexna neex go xamné buñ ko topé mën na no birélé ba taku sa deug la faato xana di delu di ñaaxaat xalé yi rek di leen wax ni leen nak wit na domam way bañu ko kep ko xamanteni ni bo sañoon bo juré dom ñu dom diw jël ta domi diw jojo yi yow mi yaayam nga gor gor lu ci mom ngi ay wajur papam baña bayyi sa dom te diko setlu faatu xalé yi dañ leen di setlu xalé yi bo leen bayé non dañ def ka sudu non ndax leg leg faatu nga rombu ay xalé yo xamanteni faatu sa yaram bi sax day daw ay xalé yu ndaw lañuy dem ngab seen bité de gains faatu dañuy gains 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 bani laaj ci gona gu ndaw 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 go xamanteni faatu da boko xolé sa aduna sepp day tukki ta wajur yi nak amnañ ci ñoomit nak lo xamanteni war nañ ko ci mëna bay sa dom doko bayyi rek doko setlu teggal ko mboy ngaan do xam heure bi mi dugg ci kër gi wala heure bi mi genn ci kër gi do añ heureu añ bu joté do xam fu mi añé do xam fu mi réré te lolu lu yaq aduna bi lolu ci la bok kon nak nañ gëna gor gorlu xalé yi ngeen leen am ci ñom ak jom mo koy def ndax ko am jom amna lo xamanteni rus la wala jom nga nit dila jafé kon nak ñuy wax wajuri bu baax ñu delo gor gorlu ci seen njabot gi ndax mbuss def lu ko def kenn ku nekk sa dom nga am mom nga yaakar kon nak bo amé sa dom yar ko ci jom ba bu ëlëgé mu mag mëna liggéey téral la jang baxna liggéey baxna bu kenn xeb dara kenn ku ci nekk ci li nga sëgg gor gorlu ci ta baña tëdd baña def bol ba barada ba douce bari lolu amul ben sens ta ku koy def amul mucc xana di sant nak satou ndjay demba ngone mi ci julor ñoxor bi waan salon mama yande jigen la way jigen ju am jom la téla xey lay def te guddé wacc madame fay di egg fayen gogu di nuyu ñeekke mi ak boromi ndax dañ nan ñomit ay jambar la ndax ñomit fekk na leen ci kon bok di ñaanal sama yaay ja mbaay rek yalla guddal fanam te wërël ci reub ak sama mag yépp ñom ku ci melni ciuna ngom ñom faté wu ma leen sama dëkkando ñom maam beñok ak ñom sadio xarit doomi ndey mucc ak nas bëgg sama doom ji ba mu jeex tak ma ngi leen di nuyu ñomit di leen ziar bu baax ta xamit ñomit nak ñeñ ko wa faat deug la nday ngom amna solo ya pa de so métier ben liguey bonu loloy temu tay bi di wax né les jeunes vous êtes l'espoir de demain gis nga rew mi yene ko mom tay yene ko meuna doxal jeunesse bu ambitieux lañ soxla jeunesse bo xamné dafa bëgg bopam ndax kat liguey moy bëgg sa bop te bëgg sa bop tammi bokku na ci bëgg sa rew xol la koy doxal nga diko def kon xalé yi centre de formation yaangi fi ku ci jangutu nga la bul top mbedd mi parce que xalé dekkut ci mbedd ndax mbedd kat amna borom amna bo ci nekké ëlëk mën nga yor jikko wala comportement bo xamné du neex say waju te tammi du baax pour sa rew deugul xalé yi nuy gor gorlu mécanique baangi fi menuiserie baangi fi peinture teinture baangi fi jaay bi commerce bi leneen ak leneen mu ngi fi neen jël lolu kat gor gorlu xamné état kat bëgg na dé waye mënul makale yépp kon nak amna ci lo xamné ndimbal na ca fekk loxol borom ñom tamit na ne ci yoon wax xamné bu len ci fekké rek ku gungé len day yomb waye faatu doguma la yalla bu la dé dok ci walum liggéey wax waye tonton zil tamit zil beño sama nijaay koku ma salla momit mi ngi bay waram dama nan bu ñepp defon ni mom dina bari jeune yo xamanteni ñi ngi gor gorlu ndax koñ bu mu dëkk xamut kum bokol xamut kum bokol ñepp lay jappalé kenn ku ci nekk mu duggal la fo xamanteni yaang fay xëri sa bop momit beño dañ nan la kenn amut sa fay ndax yaangi gor gorlu bu baax di bay sa war ñu ngi gëreum toto ci temps bi mo nuko mayul di wax ne tamit maire bek acteur yi nga xamni ñu ci développement yépp aussi centre de formation yi nañ ko gëna rénover wat gëna jappalé wat jeune yi insertion des jeunes ci centre de formation yi ñu taxawat ci di jappalé xalé yi tamit bo gisé xalé yaangi ci mbéddi mi nan leen wo naxtaan leen out fuñ leen tek parce que lool nak mëna am danger bu bari bo xamné dina ko écarter di lancer appel monsieur le maire Obama lu ci melni centre de formation bu melni CFP lolu baxna ci xalé yi parce que nak façon formation bu am nañ ci gëna jappalé jeune yi di leen ci gëna dimbali di jaajeufal ñepp jox seen waccu way di leen wax ni lepp ñom la ak nak suñu technicien caméraman yi ñaaw yi nday ngom parce que nak image bu ngeen ko dey gis ba muy rafet ñom la son bi ku ci melni samba la moy tax ngeen koy deg ba di mëna jariño li ñi wax di bëggé ñepp nday ngom di gërëm nak Satou Ndiaye madame Faye
salon coiffure mama yande ndax nak xadiwul bo legi chaque jour fajar lañuy yak ay nelawum bolé liko neex ak liko nakar yeb ñew def ko ak yene ak xol mum jambar la jigen ju man gor la di len jox rendez-vous semaine prochaine inshallah ci benen tép di len wax ne lepp yeen la jajeuf